الحامي الفضائل الحر المناعي الدين العالم مالي أحسنت مدحتها ودرت روضتها وطفت بين الإله الحجر والحجرات سيد بابا قرنين بايم سيدي هادي مالك وبحر علمك يكفي الناس سائل خلفنا سيان فيه قريب باعد شمرا ونين يجبته bu ñëwee foo xam ne toog nañu bàyyi xel rek te bàyyi xel xadara bi bàyyi xel itam kilifa yi ak kilifa yi ñëpp ànd ak dal ñu defar toogaay yi jekkal ko bu baax jekkalaat toogaay yi bàyyi xel jotaay bi bàyyi xel liñ fi indi ak kilifa yi. Cheikh Seydi El Hadji Malick Serigne Babacar Sy nee وكل فن لسان الحال قال لكم خلفني ألق العصا طلقا من تيسير ما عصرا سيدي بن أنا من يبدو sëriñ bi nee na nag ñëpp toog sëriñ bi nee ku bëgg sa aajo fa di toogal sëriñ bi nee na ren moom sëriñ Babacar yaram bee tàng sëriñ Babacar yaram wee tàng ndax bu njëkk ba ku bëgg sa aajo fay mooy fay ku bëggul sa aajo fay du fay léegi nag ren bi ne naqari bëgg bañ waaye toog leen toog leen nañ jëndi école bi ñëpp toog te déglu ndax Allah toog leen te dal te déglu ndax jotaay bi kilifa yi fi nekk bari na daayira yi fi nekk bari na te bàyyi nañ xel itam ziar bi mi ngi xaar sëriñ bi ak yeneen mbooloo te ren nañ ko wax ni ko yow nag si yaa joxe heure te yaa fi tax na nga fexe ba ren bul taal ndax nag bii yoon daf leen wax ni leen nañ nga dimbale ba ñu ni teel a ñu yóbbaale jant ndax guddee dafay xaw a metti loolu moo tax ñu ñëwoon daal bu ñu jullee tisbaar ba pare daw dugg ca saal ba fa tabaarakallah ngeen nekk si nag te suba ba léegi ngir yàlla
suñu jëmmi baay Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour jëmmi baay Cheikh Seydi Aboubacar jëmmi maamam Seydi El Hadji Malick du ñun amuñu dayoo ak maqaama téye leen fi ngeen fi toog ci suba ba léegi bu ngeen fi toog xoolu leen suñu jëm suñuy wayjur suñuy baay suñuy maam ak xalifa bi ngeen ñuy xoole comme ñoom ngeen may xoole te mënuma ci sama bopp dara mënuluma leen dara ma poñe leen jël ci ñoom jox leen incha allah safoon ko bu fi nit def wala mu yëg wala wax yàlla na ko yàlla sot def ko muy fajum àll ñu ngi ñaan yàlla sëriñ ne maa ngi ziar na di ndokkeel suñu xarit bi suñu soppe bi di suñu lépp di Sayyid Oustaz Alioune Sall wax na ko léegi ma ni ko maa ngi leen seetaan rek tey ci suba mbaa sax démb ngay waxtaanee nafsul mutmainna ba ca raadiya ak mardiya wax diggante bi wax sax ni bi ngay firee loola am na benn baat la tax loola ne moom nag mooy juróom noo ko yàq Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour daf koo déglu ba la yonent Yàlla Moussa waxoon bi mu waxee yàlla ci kaw suuf am na ñeent fukki fan kàddu bu mu dégg day wàcc ndax naqari ndax kàddu yàlla gi mu dégg neexaay ba waaye Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nga dégg ko mu firi alquran koor jot mu firi daayira ñëw mu firi gàmmu ñëw mu firi ziyaar ñëw mu firi waxtaan mu firi keneen koo dégloo daf lay naqari waaye moom mii nag danaa koy déglu lu tax ndax moom dafa yor jikkoy daara ñun wax dañuy neex mooy waxtaanu daara mooy waxtaan woo xam ni danga koy dégg xam ni waxtaan wii waxtaan bi dafa daara kon oustaz ne foofu la mais bàyyi leen yuuxu yi loolu xewul kër Seydi Hadji Malick kër El Hadji Malick ngi nite ñoo fi nekk oustaz yal na yàlla guddal sa fan boo waxee ñëpp gis ci seen bopp te itam nag yemoo ca yi ñu gën a neex mooy yow amoo rëyu tagg Seydi Hadji Malick tagg borom daara ji tagg borom xam-xam ak fu borom xam-xam bokk te loolu nag lu jafe mooy honnêteté intellectuelle kon tabaarakallaahu te noonu nag la góor gi Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour daal seetaane di la déglu maa ngi fàttali yoon wi nga fi mujjee ñëw daf la wax ni la pencu ndaw réew mi te mooy assemblée yow mi am nga fa place kon jërëjëf lenn daal moo ma métti lenn a sant sàll gi daal moo ma ca métti maa ngi lay ziar di am mbégte bu ma teeloon yëg ni yaa ngi fi damay bàyyi rek nga waxtaan su ma génnee rek ñaar yaa ngi toog ak Alxaaji Moussa Camara muy sama xarit et sama frère ñu bokk ndey bokk baay muy sama wëllëre tudde ma doom teraanga bu ne muy jóge ci moom di ñëw fii ci man te loolu nag yemul fii Gawla Cheikh a ngi nii di Gawla Habib moom mii bu xasee dem Espagne amatul jot mook soxnaam dañuy togg di yàq te fu ma jëm mu dagg bii boppam ni mën nañ dem du ma la bàyyi mu nga wéet nit ku baax bu feebaree
doo ko xam bu tëddee doo ko xam saal bi tabarakallahu imam yaa ngi nii toog muqaddam yaa ngi nii góor yaa ngi nii daayira yaa ngi nii ñu ngi leen di ndokkeel nag ci bésu sëñ Babacar Si sëñ Babacar nag kenn du ko jam naa ngi mbokk yi sëñ Babacar li muy baax baax li muy gaaw gaaw ak nu mu mën a demee fexe woon na ba kenn mënu koo dut baaraam lu dul ci charia sëñ Babacar loo ko mën a waxal fu charia nekkul Babacar Si nekk sëñ Babacar Si nga fekk ko fu dul fa neex yàlla amul waxtu jot mu faat waxtu amul moo tax mu sañoon demee wax la muy wax te dara du ko ci fii la toog ci digg Tiwaawan mu ni sama baay ak Serigne Cheikh aha lu ngeen waxtaan ak fu ngeen mën a dem sama juróom yi bu mu manqué juróom ya yàlla suñu diine suñu tariqa suñu métier suñu daayira suñu yoon Tiwaawan def nii loxo bi tedd ya gësal ko nga xaw ma ci dara waaye juróom yi de ku ci sax ba ëllëg dogu naa man Babacar di nga gis Malick te ku ma ne di nga gis Malick war nga koo gëm ku ma ne doo gis Malick war nga jàpp ka nga wóolu ka ma wóolu mooma te man la Malick wóolu juróom yooyu nag moom laa leen di digal ngeen sax ca loola moo leen di jëriñ suñu diine la wax ak diinu lii wax ji yàlla nee na ci xadiis yàlla nee na ci xadiisul qudsi diine maa ko moom boolewuma diine dara ku xëccoog man ma sànni la ca safara te doo ci man dara الشريعة بحر والطريقة فلك والحقيقة در الشريعة أصل والطريقة فرق فمن لم يعمل بالأصل لم ينتفع بالفرع mbokk yi na ngeen góorgóorlu ci seen diine ku bokk Tiwaawan Seydi El Hadji Malick di sa maam di sa wasiila Sëriñ Babacar Si di sa soppe di sa maam nga koy tiitaroo waroo faat waxtu mbokk yi waroo faat waxtu yéen ñii nag ñuy tudde ay ndaw te sax du ngeen di ndaw nag Seydi El Hadji Malick amul ndaw wax na leen ko ba tey bàyyi leen ñun xale yi génn leen ci du ngeen ay xale ponkal mu yor jabar làq ñaari doom ak ñaari soxna fëgg dënnam naan man ndaw bu ko waxee day nax ba ko ana mag ma kon mbokk yi góorgóorlu leen